xalit yow sama borom bu màgg li nga ma defal ci barke Xaadimu Rasuul sant laa ca war bu wér ndax am naa wusul démb ak tey yaa ngi may wundeel ci àjjana naan naa ba màgg nee naa taras dellu si bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. jërëjëf borom Tuuba illaa yaxaada dina bil xasda wa fi basaatini udimul xasda jalaama maam jaar am dafiy daara yaa di maami am di tey maami baara ki jaari ci yow ëppalowul am na lu mu la fàggul loo xam ni lépp ci ak tëj sa alal la di ko weneen bi fàggulee lam ko fàggu moom it mu fàggu weneen bi tam lam ko fàggul yeneen bi da koo fàggul ci yàlla moom it mu fàggul ko itam ci yàlla ba ci jógee la la fàggul yàgg maam moor te fekkoon na ngeen daan dëkkee julli ak woor genn wàll dund yeneen moom bu dund fanweeri at ak ñett bisu moom bu dund ñu lay woyaa nga nangul ni marsiya yaa jaar di tàccu ak fitation bil kitaab yi yaa jaar di saraxoole naan wëleel yaa jaar di tàngi tàngi yi dox naan déedéet maa ngi lay kañ tey waxaaleel murid yi moo xam maam yi ak baay yi ak yaay yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ci biir soxna Faati Isa Sarak moo ngi ci biir moo njëkk a jëmbawu ci Xaadimu Rasuul loola waral Bamba jox ko wusuul mooy waajuru Cheikh Ibrahima Faati gis na dàkkantal wu di soxna Faati tey ci gaawu bi bisoo moom laa lay ñaan buntu xéewal yi ubbeeku ci kun fayakoon mën nga ko sañ nga ko ci sa daraja yaay Mariama mu njëkk ma ci baat la ba bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. baax na xas bala bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. li waral ñu jóg di wëti wax ak a woy mooy ki liy wax a waral suñu ñàkk yuuxu naan woy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moom mi dox suñu diggante li jar di yuuxu naan woy war naa waa diwaanu sirkul jawaahir ñu àndandoo di koy tagg ci baatin ak zaahir li may gënal mooy ñëpp doon ñuy solidarité ci liggéeyam ku tedd muy borom sécurité ndax lu ma la wax ci moom rek bàyyi naa leneen tey lu waay am ci moom jox na ko keneen dafay toog du pour kenn pour ñëpp la day jox kii lii jox kay lee ndax moom pour ñëpp la ay nu rahmat bëtum yërmandeem la yor di ko wëndeel ne bëtu gëmmeel ndax yërmandeem bay est-ce que jar na est-ce que jar na di wax lim ñi defar mu di ak cat ci ñun yëpp ndax mooy di nu far dikkal benn lay firi ci kaw waaw dafay doonaat mbaa kon nee ma waaw ku ma sa am mbaxana di koy solo tax waaye du rek di koy def di koy solo tax man Ahmadou moom mu jaar ñii laa fi ñëwee di wax ak yéen ak a bind ngir ñëpp sowee jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. يوم الجمعة لي ومني الجمعة ملكني ما لسواي لا يمين وإنني أحمد بشكر الجميل ألف أبدا دفتي ويتل يلا بندكو أحمد wetna wetuma ndax ma yàlla ni nga ma wetalee da nga cee boole fulla ba nga jógee jëm si man ma yabal la ci ngeen gi mindeef ngir moom mu yéega la ba nga mën a egsi ci man fi nga egsi dëkkoon naa la te tamit faaw nga dellu si maa la yabal jamono di la liggéeyloo boole la ak yonent bi du ngeen xuloo nga sopp ko mu sopp la ma soppi leen kee ma gënal yaa ko gënal baal naa leen su ngeen ne amoon ni bàkkaar baal naa leen inna fatahnaa laka fathan jàng ngeen waaye yéen ñaar kenn du ci am bàkkaar te it ku wut lu baax faaw yéen lay xaar ahmadou mee ca penku yewat ci sow siraatal mustaqim ci ngeen ni coow ma jubal leen ngeen di jubal samay jàmm kun ci woo mu ne mbàkke mbaa nga ni naam ku ngeen jubal mu jub waaye ku ngeen seetaan ci réer lay faatu kon bu ngeen leen seetaan yërmande tax ma yebal yonent bi yërmande tax ma jox ko it téere bi yërmande tax yonent bi jiital la yërmande tax manit ma jiital la lu mu wax maa ko wax lu mu waxul man yàlla du ma ko wax tey du ma xul yow it loo def noonu la maa la ko may maa la jox sañ-sañ te maa yoree may
ku la topp texe kenn du ko topp yomal xiyaam dara ci ak topp bés bi benn bés la te bésu àllarba la te bésu màggal la ngir Ahmadul Xadim moo fi yebaloon kii ci bayti jox ko barke moo ko sancloo fii ci dëkk bi def fi barke kenn ku nekk ci yéen muy góor muy jigéen dugal naa la ci biir way wi muy ñële muy yéen ndax da ngeen a yeyoo taalif ndax yéen ay jàng taalif yi Ahmadu di taalif jëme ci borom yi taalif Cheikh Ahmadou Bamba kookoo yeyoo taalif li ma leen di wax du ay kaf kookoo yeyoo taalif ndax yàlla da koo way yonent yi di ko way malaaka yi di ko way Bamba yeyoo taalif ci pàkku Bun Xafaan bii ak ci dëkku baayam bii ak ci barkeb téere bii bi Ahmadou Mbacké taalif nun noo war a gën a sant danoo def ni ay jant man ak yéen miy fent lu yéeme ci taalif mbir yi dafa romb xel damal xañ ci sam kel jox kii tooy ca teel ñu ko Bamba yoo taalif di dangi ci moom mbaa ngay ñaat ci moom mbaa ngay sarxole ci moom ndax li mu yoo taalif tàccu ak fettasu yépp moo ko yeyoo moom Ahmadou moom mi yeyoo taalif du barikati Cheikh Moussa barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yaa ko jar maa la koy wax yaa xalifa mbégteem yàlla nga ak yónent yaa xabiib yokkal nga nabi ay mayam yaa jamiil yokkal yónent yëpp tamit yaa salaami matal nga sa jaayante yaa fataaxi yaa buur yàlla du ngeen ñaar yaa makaami àdduna dala koo may yaa wasi lii mu ëmbit yaa ko moom yaa wasi laaw la jam ak sama laamin yaa rafaahi li si jam yóbbu ko géej yaa kabiiri sottal nga ma sama ay gëñ yaa lisaani fotal nga ma sama xol bi yaa xuluubi atte nga ma ba gene naa yaa xakiimi tànn nga ma jërëjëf si sa liggéey bi bandi yëpp tuub nañu ngir sa jëmu ji ña daan toon rëccu nañu ngir sa jumaa ji toppatoo nga sa murid yi yaa manaani ñëpp a maase di la sant yaa saalihi jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba barakat Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di nga xamee ne sama jublu moo di xamle la ci nga ma namul loolu namul kenn sa mbir sax na asaani ma di islam lay wax ak yow badal imaam yi ndax muslim mooy yow fadullaahi yufti maa yashaa jërëjëf yaa ko neex jiital nga jiital ma jërëjëf salaalu bi muusi ilaa xayr na luñ gëm keneen ko am luñ gëm nga bàyyi ko sëriñ laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam dagal fadl yaa muxtaar yaa ko waxoon yonent bi alayka salaamullah yaa doon yoon fan ma falaale sama njaboot bi nekk sama gannaaw marit yi nga yërëm leen ndax dañoo des gannaaw atum ren bii laa di gën a sant borom Touba daw ma te diguma maa ngi mel ni maa ngi Touba. auzu billah bismillah inna waliyallah asmaawu Cheikhul Khadim moo rëy mbir dikk demoon ba Gabon wane fay jaloore ñëpp di rang wolof ak naar saraxolee di xalpulaar ba mu dellu see ñëpp di daw tirankaar dëgg du maasam doole xanaa ci ne xamul ku féeteeg yàlla ku la gasal malaa ko suul te loolu am na firnde yu rëy ba jiitu mooy fu màggal jotee ñëpp dem keneen ku la fi wax leneen lu dul lii yemal ci uuf mi rek te jàppal ma lii bu du ko nag dama yees te xeebu kon danaa ut ay laaf dinaa wa jaajëfe borom Touba man de damaa ñàkk solo te bëggoon ku ma naan Moodu yaa ko nduroog soppee Bamba borom Touba bu ma kenn jàkk naan ma kii kana di ma jaawale ku dul teg borom Touba ay tele ñu topp waaja jiitu na ma àndal bu ko defee ñu jiitu képp ku ñu mas a àndal la yàlla wax ne ku ma topp na nga topp Rasuul
Ahmadou Bamba Mbàkke mooy borom wusul cheikh abi def na ci ñoom lu kenn xamul kemam asama ak moom mu fi yéene duñu yéen yombal nga miree defe woon kon yàlla na jëm kanam Xaadimu Rasuul mooy di trésor bi ñëpp xam xaalis ñëpp bëgg yàq la gën a mën ko defar boo ko waxee ku xamul da lay daal di daw fat Ayuba muñ nga mu amoon rafetalal lu ko fat bu la neexee mul bu ne dee mën a mën lu tax alxawaa du dara lu dul bànneex te yaay sama bos ku la tàqamti ko ci nuuru daare faaw mu gis ma ne alxawaa du dara lu dul bànneex te yaay sunu bos ku la tàqamti ko ci nuuru daare ni faaw mu gis moomeel gi daa gën a fës doonte fësoon na itam bu bis demee bés bu ñëw day mel ne moo dàq lem muur ak muuraake day olof yi kenn ko jub ku am muur mooy defal muuraake li la tëral moo tax bay sant del bàyyi xel ci waral lépp te def ci yow lu kenn mën ta xam kon bu fi nekk kaf jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul أعوذ بالله من الشيطان الرجيم منافق الأوتار jëmmi Bamba daa meloo taaru te ragul baatinu yàlla ak saayir yonent bi la gàlloo rafet ci biir rafet ci biti ci Sëriñ Tuuba sa lépp daa jàpp moo tax man de Mbàkke nee naa baax jàmmi tey ak ëllëg yaay ki koy may yaay jàngale ni ñu koy wuti ak ni ñu koy amee foo dem ci àdduna ñu ngi lay joobe sa mbir sar na di wéy ba romb ñaw bi jërëjëf Sëriñ Tuuba jërëjëf Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na man maa bëgg Cheikh Ahmadou Mbacké yiw moom mi sopp yonent bi ak wax yiw dimaa u shuhada ahlu badrin barkeb sada mooy seen deret fii si réew alhamte ni xam naa ni ngay wéetalee amante ni gëm naa ni nga may fegalee lu ñaaw lu yàq baa lu jur kersa baa lu lore kon jërëjëf Mbàkke damaa bëgg a gore yombal nga sama mbir kon sant la moo ma war defar suñuy xol ba ñuy muñ ay tartar aw ma kenn ku dul yow ci yow laay ut njariñ bu tey ak ëllëg nan ma ta dox sañ-sañ léegi ma damay ñaan ki am te du jeexal te yéen ci mbiram soo bëggee mu lay defal nam def yàlla may buur ak nam def yonentam ak na mu def alxuraan looloo doole ay mayam fa mu jaar yàlla daa amoon kenn ku fa mës a jaar moo teral alxuraan li ñuy bari bari alxaama 1855 lay wax ni moom la feeñ ca Mbàkke fa mu feeñee jàppal ni Jibril dem na foofa na mu deme woon Màkka def la mu def foofa yóbbu woon fa ay teranga ak ay may njool Màkka yaayam bëgg na ba dootul ay jooy as gor day jéem lu mu man ci buñ ko teralee man nii dama teralee manuma ko jëlalee laa ilaha illallah yaa nu ko muhammadu rasulullahi yaa nu ko jàngal kon Mbàkke kenn dalaa fekkul ci li nga nu mënal te kenn kuy def saa su ne te ñuy tooñ nga ñuy baal way wi maa ngi koy jëlee ci sa wax ci yoneen bés ba mu juddoo ca altine te mooy gën gi yoneen naa am ay xam-xam yooyu ku dul man du ko am ma lay way te di lay kañ nga may gu am yaa may man sab jaam naa yóbbu képp ku nu ma sa may doonoo kuy tollee kuy may te lañ ko may ñi la yàlla def tey noonu lay def ëllëg teraangay àddina lañ lay teeroo ca ëllëg barkeem yàlla bi tasaaroo ci sa fu mu mën a doon ba yàlla xëy jébbal la kun fa yakun ab jàmbaar yonent bi Ababacar ak ñi si des ku nekk làq sa ngërëm buñ lay ziyaare kenn du des xaji Màkka wax nga ceeg moom xaji bi xar bi taxabal te nangu na ko daal di koy jokkal na bii lay sa xiiru barkeem bi mu la baaxee ñëw na fii rik Mbàkke li nga nu ci may na doon fële ak fii barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni man bajan bi yu diwaane bismillahi ci barke bi yàlla moom mi war amul lu mu mën a doon te dund yàlla ba mu bindee leer yoon Mustafa la amal leeru Xaadimu Rasuul te démb yàlla ci la bind shariatu mooy yoon bi ñëpp di aw ba léegi bind te ñu ngi seetee fa yàlla boobu ba tey ku fi baax baaxu taal taxi nga jébbal ci Sëriñ Tuubaa Mbàkke yàlla man maa gën fukki dërëm yi ak ñaar liggéeyal ko jëm téere ba mu àgg yàlla
téere bi war naa génn rek bu soxoo mat sama tee ngir laa bire nit ñi kanee Bamba yàlla lim feeñ Sénégal moo tax li ko xam bëriwul bay gëstu ñeneen feneen ci yàlla yàllaahu ñay askanoo Mbàkke ñoo ko njëkk a seeti bu wér ka njëkk mooy sunu maam ja Cerno yàllaahu ka ca toppaat di sunu maam borom Daaru Salaam ak Cheikh Ba Ndumbe borom Ndendee fa yàllaahu ginnaaw ba Cheikh Ibra Fall lamp ndigal ba la taal ba taxaw ñu Baay Fall di wëndeelu yàllaahu sant bu ne wut nga ab Cheikh mu ne ca kanam wet boobu joxe ñoom yi di fi topp te yàllaahu defal nga ay góor yàlla ñu defal ñoom itam ñeneen ñu dul woon ay góor yàlla yàllaahu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na nangul lu janoo képp kuy tëdd ko di taxaw comme lu waay di ren ci loxoom leen na ci yàllaahu kon yàlla day kon yàlla digal kon yàlla digal malaaka yëngal aras te sàbbal ngir jëmmi Bamba yàllaahu ña ca aras ak ña ca kursi yu ñëpp a ngi wax jaajëfe Cheikh Ahmadou Mbacké yu yàllaahu ñu nekk ci asamaan ñëpp a ca maase ka naan sant Serigne Bamba war na ñëpp yàllaahu waa Farsi ak ëglu suuf ñoom ñëpp mu di naan doon na yoon bi mooy Bamba yàllaahu waa àddina ñoom itam ku ci nekk da ngaa xëy gis ay malaaka tax foto bi yàllaahu waa safara ñoom itam seen yuuxee dafa tar waaye ñoo ngi koy woo naan ko rabbul yàllaahu waa adduna ñoo mujjee jukki naan ku mel nii ku ko am looy dox ñu lenn ci kenn yàllaahu xasaa ite bi dañoo soppeeku ay jumtukaay ci jaas ak xeet ci nag baaga yàllaahu murit bu bëgg di jañ baa muy ñetti la muy tëral muy jàng dañ xas nag Bamba yàllaahu waaye murit la ca gën mu ñotti te bëgg jañ al dafu wal jàng ni ko ko bàyyee yàllaahu su ma bëggee su ma bëri sotti nañ ko ko jox moom loo ko bàyyee mu ñoo la yàllaahu kenn mos na gis kuy ko naa ne julli ak bind toujours ñi dox di nelaw moo yéeme yàllaahu ànd ak sunnaam dañ daan dëppoo kenn xamul la cay guddi baax la cay guddi fa yàllaahu moo tax mu doon royukaay wutal ñu ay royukaay maam Thierno Cheikh Anta ak Cheikh Ibra yàllaahu kon yàlla ñu moom lépp fu ñu ko nga xam ne Cheikh Louis jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. waaw. dëgg la. bamtuwaat ko. mu ne léetoo man kenn ndax yaa may bëree. yaa may tenqal di ma bàggal tey di ma mbootal. lii kay Mbàkke su ma doyul tekkiwuma dara. baa kon du ma tekki dara tey weccoon naa la sama ndey. man Ahmadou di sa soldat maa deet la waye nii. boo ma joxee ay xam-xam dinaa la taggee nii. xarin wa bardi ñoo yem ci man dama lay way. mu tàng baa mu sedd dama lay way. Muhammadu Rasulullahi moo ma ko wax lu ma waxal ma ngi ci moom kon faaw dama koy wax. dama lay way guddi di la way bëccëg di la way suba di la way ngoon dama lay way bokk na may dañ dinaa jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké